أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di nuyu mbokk julli yëpp di leen jaajëfal di ñëw si jàngat bés bi tey si kàddu yi nga xamante ne moom la Ousmane Tounkara génnee yëkkati ko di comparer diggante Azoura ak Ousmane Sonko digganteem Cheikh Ahmadou Bamba ak ki nga xamante ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall mu wax ci kàddu yi ñaaw kaburat kalimatan taxruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba su ko defee rek mu génnee kàddu yi ñaaw génnee ci gémmiñam jëmee ko di comparer diggante Ousmane Sonko Azoura ak Cheikh Ahmadou Bamba ak ki nga xamante ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall nee na lu tax Azoura mënul ànd ak Ousmane Sonko sa maam Cheikh Ibrahima Fall moo ngi ànd ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba waaw mu génnee si kàddu yi ñaaw di leen jéem a comparé si diggante yooyu sa ñooñu wax dëgg yàlla am mbooloo yu topp seen ginnaaw ñu doon ay kilifa diine lépp looy war a di génne di ko teg da nga ko war a xoolal bu baax a baax parce que wax joo xamante ne fitna lay jur si ab pénc nit ki waru ko di ko génnee saa su ne dëkk bi leen bëggal dëkk boo xamante ne dëkk bu stable leen bëgg ñu chaque instant rek ñu jëm si ay coow yu dul jeex kon su ko defee rek war na mën a yar suñuy kàddu lépp loo xamante ni ñoo ngi koy génnee suñu gémmiñ ñu xalaat bu baax a baax xam ne conséquences yi mu dara jur si société bi waaye jékki-jékki rek comme am na lu arrivé rek ne génn rek commencé wax joo xamante ne après xamoo la mooy conséquences yi ëllëg kon su ko defee rek ñi war a bàyyi xel loolu bu baax a baax ñi bu mu jéem sax di ko jéem a génne waat di jéem a tënkaal yi ki nga xamante ne diggante Ousmane Sonko soo gisee nit ki di wax ñu warul ànd ak ki nga xamante ne mooy Azoura parce que moom li muy incarné mu Ousmane Sonko ba pare di jël koo xamante ne kooku kër ñëpp xam ne moom saagakat la sa wax ju ñaaw rek lañ ko xamee as saaga di tuumal nit ñi di tuumal gor si yooyu la dëkkee kon rek moo tax ñi nga xamante ne si ay patriote ne nee nañ sax moom warul di jege ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko waaw parce que bu koy jege rek da koy yàqal lu bëri képp koo xam ne taxaw na di wax ji ñaaw rek nañ ko Ousmane Sonko ki muy àndal tamit moom tamit naka loolu noonu la mel kon su ko defee rek loolu moo tax gars yi dafa defoon ay jàngat si mbir boobu ne moom wax dëgg yàlla warul di ànd ak ki nga xamante ne mooy Azoura moom tamit mu génn fële ne Ousmane Sonko war naa ànd ak Azoura parce que maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ànd ak ki nga xamante ne mooy Serigne Touba moom la xawma lu mu si jublu waaye nag ñun rek ay borom xel leen kon su ko defee rek su waxee ko jaaru mbir boobu rek xel dina xaw a ji jaaxa kon su ko defee rek ñi yëkkati kàddu yu yiw soo ko mënul rek nangu noppi moom la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne képp koo xamante ne gëm na yàlla gëm yonente man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir mu ne fal yaqulu xayran aw li yasmut mu ne képp koo xam ne gëm na yàlla gën na bésu pénc mu ne boy wax ju rafet wala nga noppi kon su ko defee rek wax joom soo ko indee day indi ay problème bu yeboo nag wax jooju na nga ko jéem a bàyyi moo gën su ko defee rek di jaajëfal ñëpp di ñaan yàlla santal yàlla ngi def jàmm si réew mi wasalaamualeykum wa rahmatullah